bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwani wa tamkin wa man qafa adarahum ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci kàddug sëriñ Elimaan mi nga xam ne moom la sëriñ Mouhamadul Bachir yebal ak jëwriñ njëriñ sëriñ Ahmed Daam ñu ñëw teewal leen fi. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen baalu àq. di nuyu nag mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jataay bi di ak kilifa buñ tuddee saw tur ak bu nu ko tuddul, rawatina sëriñ Elimaan moom Cheikh Mahamadul Bachir ak sëriñ Fadil moom Cheikh Mahamadul Bachir. ñoo ngi nii taw ci jataay bi ak mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci jataay bi di njabootuk Seydina Ali, benn muy ci wàllu geño wala ci wàllu deret wala muy ci wàllu pas-pas. di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu waa daayira bi yépp, di nuyu gan ak dëkk, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. di sant di gërëm itam di nuyu mboolem jàngkat yi nga xamante ni yëkkati nañ fi seeni kàddu, yëkkati xasida yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci bàkk yàlla. rawatina sëriñ Cheikhouna Mbaj mi nga xamante ni moo yeggali guddi gi. ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare te di leen sant te di ko ñaanal yàlla, yal na yàlla sàmm ko, sàmm ñi koy jàppale, sàmm ab baatam te may ko barkeeb xasida yi nga xamante ni moom laa yëkkati ci darajaay sëñ Bamba. mbooleem rajo yi nga xamante ni teew nañ fi, rawatina Daaru Salaam FM ak Pakala FM ak site internet yi nga xamante ni ñu ngi ci barab bi barki démb ba léegi di jël li nga xamante ni moo fi xew di ko war a tasaare ba ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te mënuñoo ñëw ak ñu nekk bitim réew te seen xel mi nekk fi, ñu man leen koy dugalal ci internet bi, ñu mën a jàkkaarloo ñoom xam li nga xamante ni moo xew mag. kon ñoom itam ñu ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla ci seen liggéey bi, yàlla barkeel ko te defal leen ci ndam, defal leen ci sutura. kon bokki taalibe yi, gannaaw boo xam ne yéen a doon waaj bis bile depuis daaw ba ren ba sunu borom subhanahu wa taala dogal ñi agsi ci ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmani rahim, mel ni ñoo ngi koy bëgg a sottal ci alhamdulillahi rabbil alamin. kon dañoo ñaanoon yàlla na ko yàlla nañu fekkee, yàlla dimbali ñu fekkee, duwut sunu man duwut sunuy pexe. ñu ñaanoon yàlla it yàlla nañ ko def ci jàmm, mel na ni def nañ ko ci jàmm. ñu ñaanoon yàlla na ko yàlla na sotti ci jàmm, mel na ni mu ngi sotti ci jàmm. kon ñun ñëpp nañ maasee wax alhamdulillahi rabbil alamin. ndax ab jaamkat bu santee, bu ñaanee yàlla, yàlla may ko, la ko ca war mooy sant ca yàlla, ndax yàlla saxal may ga te dolli ko. te moo wax ne la in shakartum la azidanakum, la ca topp ñëpp xam nañ ko. ku sant yàlla dana la dolli, waaye ku gore hadi yàlla ne ay duma rek nga cay jëlee. kon yàlla na yàlla dimbali ñu mën a sant, te sant gi it yàlla na doon santuk xol balaa mooy agsi ci santuk làmmañ, ndax santuk xol moo ëpp doole cantuk làmmañ. yàlla na yàlla dimbali yi ñu mën a am ñaari sant yépp. kon ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala te di ko gërëm. sant yàlla nag di ko gërëm ci lim lay defal daa war a feeñ ci yow doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi koy def. feeñ gi mooy nga nangul sunu borom li mu gàll ci sa loos wi nga di ko def, te mooy nga nangu koy jaamu. lim la sant nga taxaw ci sa kem kàttan, lim la tere nga daw ko soriku te bañ koy jege. loola mooy tegtale ne sant gi nga sant yàlla dëggu na ci yow, waaye mooy tegtale ne gëm gi nga gëm sunu borom subhanahu wa taala dëggu na ci yow. waaye boo ne yaa ngi sant yàlla, gëm nga yàlla, te li yàlla di santaane duñ la ci séen, li yàlla di tere doo ko ba,
kon su boobaa cant ga des na, gëm yàlla ga des na. kon nañu góorgóorlu ci ndigle sunu borom yi, ñu góorgóorlu ci suñu kem kàttan ni ko Cheikh Mouhamad Lamine daan waxee fii, baaxu ko fi waxee saa bu fi teewaan ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ahmed Dam, mooy nanu góorgóorlu ci ponki lislaam yi juróom, nanu góorgóorlu ci nangoo julli te def ko ca waxtu wa boole koog laab. nañu góorgóorlu bu weeru koor jotee te amuñ ngànt ñi woor ci képp koo xam ne koor war na la. nanu góorgóorlu bu nu amee luñ war a génne asaka ñu génne ko asaka. ku ci yàlla war sagal loo mën a demee màkk nga dem màkk. loolu mooy ponki lislaam yi nga xam ne ku ko def rek ñu jàpp ne ab jullit nga. ku ko defut te man ko itam su boobaa dañuy jàpp ne yaa boole sa bopp ci rangug lislaam gi waaye bokkoo ca. kon su ko defee yooyu ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. julli gi nag nañ di góorgóorlu di jullee ji ca jàkka ja, ndax dañoo tabaxal yàlla am néeg ci dëkk bi. néeg bi ñu ko tabaxal ci dëkk bi tabaxuñ ko ngir mu nekk ab moobul rek rafetal ko, déedéet. lay dundal néeg ba mooy di dem ca néeg ba di fa joxe waxtu yu juróom. loola mooy dundal néegub yàlla bi. loola nag képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi di góor dem ca jàkka ja di fa jullee ji sunna la bu am doole ci yow. ba imaamu Malik radiyallahu anhu am na ay at yu limu yoo xam ne daa jàppoon ne moom ku demut ca jàkka ja julli ji yow amoo julli. moom jàppoon na ne ku demut ca jàkka ja julli ji rek amoo julli. ba bi muy fekki hadis bi nga xamante ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne jullik mbooloo gënee ne jullik kenn 20 fukki daraja ak juróom, beneen riwaaya beneen 20 fukki daraja ak juróom-ñaar. mu door a xam ne kon boo jullee sa néeg dana wér, wante ngëneel la du bëri. te it jullee ji ca mbooloo ma daa gën a dalum xel ci yërmande yàlla ci mbooloo la nekk. kon mbooloo ma dajee ci jàkka ji di julli rafet nañ njortu ne jullik mbooloo ma yàlla nangu na ko. rafet njortu ko mooy bu yàlla nangulee imaam ba dana ci sukkandiku nangul mboolem maamoom ya. bu yàlla nangulut imaam ba te nangul kenn ca maamoom ya, yàlla dana ci sukkandiku nangu jullik imaam bi, nangu jullik mbooleem ña nekk ca jàkka ja. su ko defee yow ma nekk ci jàkka ja lum tuuti tuuti yàlla bindal la 20 fukki daraja ak juróom. yow mi toog sa néeg julli wallahu aalam, bu yàlla nangu sa julli gi rek yow moom perte nga. amul ci keneen ku yàlla di sukkandiku nangu sa julli. bu yàlla nangu sa julli benn daraja nga xam, mooy benn tiyaaba nga am yow ma julli sa néeg. benn tiyaaba booba nga am boo ko boolee ba juróomi julli yi pare kon yow juróomi tiyaaba nga am. ka julli ji ca mbooloo ma lum néew néew julli gu nekk mo yàlla bindal ko ci 20 fukki tiyaaba ak juróom. bu jullee waxtu yi juróom ca jàkka ja lu mu néew néew dana am téeméeri tiyaaba ak 20 fukki tiyaaba ak juróom. léegi téeméeri tiyaaba yooyu ak 20 fukki tiyaaba ak juróom kon ëppalee na la yow mi jullee woon ci sa kër bu yàlla nangoo sa yos téeméeri tiyaaba ak 20 fukk. kon loola rek jar na dem ci jàkka ja. beneen ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa boo génnee sa kër dem ci jàkka ja jeego boo séqi yàlla bindale tiyaaba fukki tiyaaba, yëkkati la fukki daraja, sippi la fukki bàkkaar. kon loolu rek jar na dem ci jàkka ja, ndax suñu bàkkaar yi niñ bëree ak ni ñu bëggee ay tiyaaba, te jeego boo séqi yàlla bindale tiyaaba, sippi la bàkkaar, yëkkati la daraja ba nga àgg ci jàkka ja. ka gën a sori ca jàkka ja nag mooy ëpp tiyaaba ndax mooy ëppi jeego ki këram gën a sori jàkka ja. mu itam bu mu ca tayal, moo xam naaj na, moo xam sedd na, moo xam ngalam na, moo xam mu ngi taw. ndax kat sëriñ Abdul Qadir radiyallahu anhu daf daan wax ne ku manta bëtt taw yàlla bi dem ci jàkka yàlla ja kon na nga muñ bëtt safara si yàlla sa bu ëllëgee yowal xiyam. kon lu mu tàng-tàng lu mu sedd-sedd heure bi ngay jógee sa kër dem ci jàkka ja man koy muñ ci tàngooru jant bi, ci ngelaw li, ngir mooy te ndeku safara si sunu borom subhanahu wa taala ëllëg yowal xiyam. kon nañ di julli ji ci jàkka ja feek amuñ ngànt. nañ di julli ci jàkka ja feek amuñ ngànt. ngànt nag du ñàkk ci doomu aadama, waaye xëy na ngànt duy sax. céet gu xew nga mën a dem, ngénte gu xew nga mën a dem, doo tarde luuma, doo tarde dem Kaolack, doo tarde dem Ñooro, te ne manooy dem ci jàkka ja dana jaaxal nit.
kon nañ di julli ji ca mbooloo ma léeg-léeg ndax lee bu ëllëgee buñ faatoo ñu tëral ñi ci buntu jàkka ja duñu am gàcc ndax ku du dem ci jàkka ja bis boo faatoo ñu takk la teg ci buntu jàkka ja moo laay njëkk a móolu ne bi nga mënut dara lañ la fi indi waaye ba nga mënee dara doo fi ñëw. kon bu ñu caaxaanee suñu dund bi bu ñu caaxaanee suñu digganteeg suñu borom nañ di jaamu ji yàlla te jaamoo ko ci ni ko suñu borom bëggee te bañ koy jaamoo ñun niñ ko gisee mbaa niñ ko bëggee fu ne nii nag Sénégal ku fi jaaxlewut war man sa xel mi xaw naay gàtt. diine l'islam ji niñ koy foxee ak niñ koy kalti kum neex rek nga jóg rek wax ci te lañ cay wax dara du ci dëppook sharia dara du ci tegee ci qawaidul islam dara du ci tegee ci alquran mbaa mu tegee ci sunna ñii bëgg fii ñëw di taxawal ne man alquran rek laa gëm alquran rek lay sukkandikuwuma ci sunna du ma wax xaala rasul xaala fan lañ ko teg te yàlla yónni woon yonent bi ci ñun wax ne moom la yàlla yónni ci mu ñuy leeralal alquran nga ne wax yonent bi doyatut la te nit ñi ñàkk ful la bu ko nit ku ko mën a wax rek ñu topp sa gannaaw di lambar-lambari lu waay mën a yëngal rek nit ñi topp ci sa gannaaw te war nañuy ba xel kàddu Sëriñ Tuubaa gam waxoon ba mu toogee fere yëpp ñu toog mu ne dënn ba ca kanam mu ne mbir mi dee doy na waa ñu ne ko Mbàkke lan moo doy waa mu ne xanaa mbooloo mu bëri moo xam ne dañuy jiitlante jëm safara te kenn mënut leen a wàññi ñu ne ko Mbàkke dee loolu doy na waar mu ne la ca gën a doy waar nag man la ñuy tuddoo loolu da jar naay ba xel fu waay jóg rek am lu ko tuddoo te ne bu demee man moom laa yaakaar danaa dem aljana te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne jaamu leen yàlla jaamulu ma kenn yàlla sama bopp lay jaamul yàlla. Sëriñ Tuubaa ne wàccoo naa ak yàlla wàccoo naa ak yéen wax naa ngeen dégg bind naa ba fi def naa ngeen gis bu ëllëgee yowal xiyam kenn du ma yeey ca kanam sunu borom. kon nañ gëstu jaxaat njàngaleem Sëriñ Tuubaa mbindum Sëriñ Tuubaa jëf-jëfi Sëriñ Tuubaa mag ña Sëriñ Tuubaa yaroon fan lañ tegoon seen tànk ñu jéem faa teg seen tànk te bàyyi ku jóg rek ne nii la ñu jàpp ne noona la déedéet nit du mel ni ki xob wu wow woo xam ne ngelaw li dalay wëndal fu mu la jëmale rek nga jomb foofu. kon mbokk yi ñu ngi dénk sunu bopp di leen dénk jaamu yàlla ak nangoo liggéey as gor bu bëggee goor ci dara dafay nangoo liggéey ku liggéeyut liggéey rek ngay bañ waaye doo gore. kon nañ futteeku ji rawatina ndaw ñi bàyyi grand place yi bàyyi penc mi bàyyi ron garab yi te dem liggéeyi ji. balaa ngay wax nag ñu naan alal duñ ko liggéey dañ koy lijjanti loo lijjanti du lew du dagan nga bëgg koy jaamoo yàlla alal dañ koy ñaq wetti nañ futteeku ji dem liggéeyi ñun ndaw ñi te bàyyi grand place yi. réew mi naqadina jamono ji naqadina te boo xëyee tëdd ci penc mi tëdd ci ron garab yi ne da nga am dara da nga wax loo warta wax mbaa nga def loo warta def. nañ futteeku ji dem liggéey yi bàyyi penc yi. mag ñi ñoo xam joti toog waaye gone warta xam jot ak toog te ndaw yi toll ci jàng nañ leen jàngaloo ji te jàngaloo ji leen njàngalum lislaam. gone fi mu juddoo fekk muy am ñaar fukki at loo ko jàngaloo lu doxut xam-xam du ko xam du ko jëriñoo boo ko hutloo ji alal it du ko am mbaa bu ko amee it du ko jëriñoo fekk muy passé ñaar fukki at xam-xam dong la mën a am moo xam-xam-xamu alquran la wala français la wala xam-xamu mécc waaye fekk ñaar fukki at yi passé wut lu dul xam-xam du dugg ci bopp bi leneen loo ko wutloo ji bu ko amee du ko jëriñoo. nañ jël ndaw ñi yar leen jàngal leen teg leen ci siraatal mustaqima xamal leen li yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg ci ñoom balaa ñooy màgg. nit kat du dem ba màgg nga door koy bëgg a jàngal yàlla ko yonent bi ba mu nekkee ndaw nga ko koy jàngal. loola nag way jur yi kenn ëpput leen ci solo balaa ngay wax nag way jur yi naan njabootug léegi njabootug kanaara la da nga leen di jiital topp ci gannaaw loolu du wax ju dëggu du wax ju tegee ci sharia. njaboot gi yàlla daf la ko dénk pour nga yar leen nañ yar njaboot gi teg leen ci yoon ku ko ci defut nag bu ëllëgee yowmal qiyaam yaag sa njaboot da ngeen jàppalante téere baat ca kanam sunu borom subhanahu wa taala. ndax njaboot gi yow la ko yàlla dénk yonent bi noonu da leen taamul seen ak njaboot julli bu ñu tollee ci juróom-ñaari at da leen ci xupp bu ñàkk julli bu ñu amee fukki at nga leen di julliloo buñ julli wut nga duma leen nga ne njaboot gi njabootu kanaara lañ njabootu kanaara lañ sa digganteeg sa borom waaye du njabootu kanaara sa digganteeg ñoom. ku ci am njaboot ñu xëy ndékke kenn dara jotu leen nga ne kaa leen dem tool ñu ne duñ dem tool ñëpp dañ leen dégg
dana la jaral xuloo, dana la jaral jëlu yet pour ngeen xeex te waa koñ ba ku ñëw na la yaa nekk ci dëgg jigi gone yi dañoo nanguute liggéey. waaye bu doon ne da ngaa xulóog sa njaboot ci ñàkk a julli wala ñàkk a woor bu ñëwee na la maslaha la gone yi, kon ak naa feqam fi. bu fekkee dem ca toole jaral na la xeex ak gone yi te julleegu woor jaralul la nga xeex ak gone yi wala soxna yi, kon leneen ak ci ñun lu doxut gëm yàlla. kon ni ñu suñ ëddina yittile nañu ko yàlla yittile, muy ci soxna yi, muy ci doom yi, muy ci ñi nga xamante dag leen yëlif ñëpp yàlla yow la ko teg ci yow. soxna yi ñun la ko yàlla dénk, nañ leen xam ne ñun lay ko yàlla dénk. ñun góor ñi ñu fas yéene yore leen ci sunu warsak ca nañ tolloo. waxuñ la nag nga yoree ci noo amut, waaye lu mën a am soxna yi ñoo leen war a yore. ñun góor ñi ñoo leen war a dundal, ñoo leen war a woddu, ñoo leen war a faj buñ feebaree, su seen i dàll daggee ñoo ko war a jand. lu ñu war a def nun la warut soxna yi. xëy na jamonoy toll foo xam ne ak ñu aadawoo loo xam ne dañuy foog ne lii soxna si di ko def daf ko war, dara warut ko ci. soxna si su feebaree yaa ko war a faj, moo xam ca hôpital balay fajoo ji, moo xam ca sëriñ balay fajoo ji, moo xam lu mu war a doon. yow jëkkër ji yow la war, ak foo koy lijjanti ji yaa xam. lu ca soxna sa def daf koo def ci mbaaxuk boppam ak woyafuk boppam ak bëgg tiyaaba, waaye warut ko. ab dundam lépp yow la war, yow jëkkër ji. lépp lu aju ci dundam daal gannaaw buñ la ko mayee yow la war, waratu soxna si. su boobaa nag lu ca soxna sa def kon daf koo def ci mbaaxam, war nga ko caay sant, gërëm ko ca, ñaanal ko ci yàlla. waaye bul jàpp ne daa war. daan naa ko wax, am ñu ma ciy teg baat, waaye loola sama yoon nekkut ci comme li ma wax lu yàlla bëgg la, lu yonent bi bëgg la. natt ceebu kese jox soxna si bëgg ceeb bu neex du dëgg du yoon. natt dugub bi kese jox soxna si te bëgg ñu jox tegal la cere ju ànd ak baaseeg mbuum ak la ca nekk ak ci cefaay du dëgg du yoon. cefaay la ñun la war. bu du ko amul yi soxna si def ko boobu nga xam ne dafa def lu mu bëgg lu baax rek nga sant ko ci gërëm ko ci. waaye tey ku ci joxoon soxna dugub bi kese mu dem góorgóorlu togg cere ja ba mu neex ñëw taajal la ko àndut ak baaseeg mbuum nga xoo ko xas ko, waroo ko caay xas, sa bopp nga war a xas. te lam la defal ba ceeb ba neex te ceebu kese nga ko defaloon, boo koy lekk sa xel warta dal, ndax est-ce que xam nga fu mu jëlee lim def ba ceeb bi neex. ndax daa mooy yàlla ba am ko, ndax da koo sàcc, ndax da koo def nangam ak nangam. loolu war nañ koy baxel. maanaam lu ñuy def dañ ci war a seet suñ diggante ak yàlla lan la ñu ci yàlla sant. soxna yi it nañ fasoo yéene sëy, fas yéene dégg ndigal, xam ne dañ leen yëlif. jigéen ju nekk ci sëy du wut ne bët bu set fu la neex nga xëy gont, fu la neex nga dem, fu la neex nga fanaan, fu la neex nga teg sa tànk. déedéet, dañ laa yëlif, da ngay dégg ndigal. foo bëgg a dem da ngay war a tàggoo. léeg-léeg nag nga gis ku génn ne fi ma jëm amul solo, jaru tàggoo. gis nga jigéen ju génn màkk gi jëm ca tool ya sax jëkkëram war na koy xam, war na koy yëg. rawatina nga jógee fi nag ne yaa nga jëm Touba Saloum wala yaa nga jëm Màkka Ñangeen wala yaa nga jëm Ñooro wala yaa nga jëm nangam, sa jëkkër du xam foo dem. boo ñëwee laajte ana diw mu ne xaw ma fu mu dem. du dëgg du yoon. ku nekk daa am lu la war ci jëkkër yi ak soxna yi. kon soxna si dañ koo xilif, fu muy génn dem dafa war a tàggoo. su jëkkër ji mayee ko ndigal mu dem, bu jëkkër ji mayut ko ndigal mu toog, te bu mu ci xultu bu ko ñaar ak ñett yëg. waaye ku la tàggu dem fenn sax nga bañ, ñëpp dañ ko yëg. li ëpp nag li may wax ci jigéen ñi sax tàggootuñ, dañuy yëglu. kii yëglu nag soo ko baxee mu dem, boo ko baxut mu dem, baa ñëpp déggale. am nga xewloo bëgg a dem, commencé santaane létt fuddanu wut loo yebee ji. am na ñeneen ñu mbedd mi sax ñoo xam ne da nga wax leen ne danaa dem ci ceetug diw ga wala ci ngénteeg diw la, sa jëkkër yëgagut ko. kon boo ñëwee di ko tàgguwu la ko, da nga koy yëglu. balaa ngay def benn waajaay da ngaa waroon a waxtaan ak moom na ko man de damaa xamoon xew sangam ci diw sangam te nangam ak nangam, waxtaan ci ak moom ak njëkk ak tiraanga ba mu ne la banaa la nga door a dem jéem a léttu ji, jéem a fuddanu, jéem a def nangam ak nangam. loolu mooy tàggoo. waaye yëglu moom li ëpp ci soxna yi loolu la ñuy def. te Yonent bi nag wax na ne soxna su génn këram te tàgguwut borom këram, neexut borom këram, fi mu jógee ci këram ji dem feek muy ñibbisi ci rëbbum yàlla ak malaaka yi lay nekk. kon yëf yi buñ ko di benn, lu ci nekk nañ xam fam yella ñu def ko fa. ndaw yi waxoon naa ko démb, nañ topp suñuy kilifa, déggal suñuy kilifa,
warmaal leen xam ne wayjur yi ñooy sunu bunt ci yàlla. ku fi déggoowut ak say wayjur keneen koo dem déggoog moom sa warsag la soxla mbaa sa doole waaye mënalut la dara te sa wayjur àndu ci. nañ toppatoo wayjur yi nañ leen wormaal nañ leen suturaal suñ paree nag keneen kuñ dem bu ñu toñee ñi dem ci yàlla danañ gaaw a àgg ci yàlla. bu ñu ñaanalee dana gaaw a nangu waaye doo defal sa ñaari wayjur dara sa ñaari wayjur duñ xam ci yow dara. li gën a yàqu rek ci jamono ji mooy wayjur wi it ñàkk fulla ba bu soxlaa dara ci doom ji ca xarit ba laay dem nu ko dimbaleel ma ci sa waaji ñàkk fulla la. sa doom ji kay ñemewu laa jàkkoor la moom wax ko dara jarul ngay dem ca xarit ba daan ko dimbali ma ci sa waaji ndax yaa jëli woon yaayam manu dara ngay jog ak moom di daanu ba mu judd ngay jog ak moom di daanu ba man dara bu la ca mënut a teral ameel sa ngor ga nga amee woon ba mën a gudd dara yore sa bopp continuer ak sa bopp yàlla du la bàyyi. comme gone gi amul xelam xam ne sama baay ji dama ko war a teral dama ko war a yore dama ko war a dimbali looy dem ci xaritam naan ko dimbali ma ci sa waa ji loo bëgg a xam ci sa waayam ja ngay dem yow doo xam ci moom dara te yaay way juróom. kon gone yi na ngeen tegee ci yoon na seen wayjur yi di xam ci yéen dara. ñaareel nag su ngeen amee jàmm rek la wayjur yi di xam ñàkk a xam ci yéen dara waaye bis bu ngeen neexee ci tolof tolof wayjur yi xam ko. kon nag da ngay fexe sa wayjur di xam ci yow dara bi nga amee jàmm saa boo amee tolof tolof mu man caay taxaw lijjanti ko. kon gone yi jàpp leen seen kilifa loolu mooy dëgg de keneen ku leen wax lu duhut loola da leen di nax jàpp leen seeni kilifa wormaal leen wormaal seeni mag. yonent bi daa wax ni démb sëriñ Ceebu mu ngi ko doon wax naan am nañu kilifa maanaam ku ñàkk kilifa xamut ku nangoo am kilifa ak ku ko nanguwut moo fi ne waaye ñun ñëpp am kilifa ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko te kilifa du wàcc kenn. yonent bi daa waxoon ne boo gisatut say wayjur say mag yi nga bokkat baay ñooy sa kilifa fa nga waroon a teg say wayjur teg fa sa mag joojee féetee la mag ci sa wàllu baay mooy sa kilifa. boo ko nangoo loola moo xam boo ko nangu wut it loola moo am kon nangu ko ñàkk koy nangu rek fi ne waaye li am moom mooy lii moom la lislaam tëral moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale moom la sunu mag ñu baax ñi jàngale woon Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar tey ak ëllëg loolu la ñu jàngal nangoo topp kilifa. mag ñu baax ñi daan jógee Saalum ak fu sori daan ko fekk xoomaak wala ñu fekk ko njaareem wala fu ñu ko mën a fekk loolu sëri sëri boo ñëwee ne ko damay jébbalu dalay laaj ne ndax tàggu nga say wayjur nga ne ko waaw mu nangul la nga ne ko déet mu ne demal tàggu leen bañ nangu. waaw nun nag fu nekk gone gu yarax yi ñëw rek na la damaa bëgg a jébbalu doo ko laaj sax ay wayjuram d'accord nañ ci wala ay wayjuram yëg nañ ko nangul naa la rek nga koy wax fuñ ko teg te ne Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar ne yoonu Sëriñ Tuubaa yi lañ bëgg a dundal. kon nañu góorgóorlu bu baax xam li ñu war ñu teg ci suñ tànk xam li ñuy jëriñ ëllëg ñu nekk ci li ñuy jëriñ ci suñu addina si ñu nekk ci. yonent bi nee na jullit bu am fulla dëgg-dëgg mooy jullit boo xam ne doo ko séen ci lu ko amulul njëriñ foo séen ab jullit rek war naay am njëriñu addina mbaa mu am ci njëriñu àllaaxira waaye nekk ci kasaw-kasaw joo xam ne amoo ci njëriñu addina amoo ci njëriñu àllaaxira war nañ koy baxeel. kon mbokk yi daa mel ni kàddu yaa ngi bëgg a gudd te kilifa yaa ngi fi te it ñu jéggal ñu ci kàddu gi du dara lu dul kàddu yi suñuy kilifa wax ne nañ ko jottali te kat ay nit buñ la wooyee ne bis bii sa wayjur lañ ko tuddee nga ñëw teew war a wax ak ñoom war ngay teg ci seen loxo loo xam ne yàlla dana xam ne ñii li ñu wax yow itam fay nga leen ngir yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne bu la nit defalee teraanga fay ko boo ko mënta fay nga ñaanal ko yàlla. kon ñaanal yàlla gi def la ci ëpp nag mooy wan la yoon wi ngay teg ba jëriñu kon loola moo waral kàddu yi waaye bu dawatoo loolu dañuy yem ak ñëpp ñëw rek téye sunu làmmañ faslante suñuy loxo ñu itam ni ñëpp ba ñibbi jot ñi dal di ñibbi waaye comme nag am na lu ñu ci war loo xam ne sunu ko defut boo liggéey danañ layoog ñi taxawal bis bi danañ layoog ñi ne sunu wayjur la ñu teg seen digganteeg seen borom kon dañ leen wax li yàlla bëgg ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ak fi ngeen war a teg njëriñu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck da daan wax ne damay layoog nit ñi fii ci ëddina du ma xaar ba yowmal qiyaam may layoog ñoom. Sëriñ Abdul Quddus Mbàkke moom maam Cerno dama ko dégg ci waxtaanam mu ne moytandiku leen bu yowmal qiyaam ñuy jàppante téere baat
mu ne jàppante téere baat nag mooy nit ki topp ci yow doo ko wax dëgg doo ko wax li muy jëriñoo ba yowmal xiyaam da ngeen jàppante téere baat. kon loolu rek la ñuy daw ci wax ji waaye du dara ni ñëpp noppee manees na koy noppee li ñëpp di wax ci waxi kasaw suñu neexoon ñu di ko wax waaye dañ ciy seet suñu diggante ak suñu borom ak suñu tëraayu bàmmeel ndax bu ñu tëddee suñu bàmmeel kenn du ñu fa wéttali suñu jëf moo ñu fay wéttali. kon sëriñ Elimaan baaxoo woon nañ saa yuñ demee ci jataay bi ba waxtu wi balaa ñuy tëj ñu laaj hadiye ju ñuy teg ci loxool ki fi sëriñ bi yónni bu demee teg ko ca loxoom. kon ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe bi yëpp lu waaye am na ko indi teg ko fii ñu dajale ko yéex ko Cheikh Mouhamadul Bachir mu defal ñu ko ci liggéeyub Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck lu ci waaye am rek indi ko teg ko fii su ko defee ñu yox bég nañ lool di ñaan yàlla nangu bis bi. mu ne ñun ñëpp nañ ñaanal sëriñ Mouhamadul Bachir al Khalifa. mu ne ñu jàng ñun ñëpp ñeenti fatiha ak fallaxe ak naasi ak salaatul ala nabi ñaanal ko sëriñ Mouhamadul Bachir ak sëriñ daam ak seenu njaboot ak bépp julit ñu ñaanal leen yàlla may leen wér ak kàttan ak fan wu gudd. ñeenti fatiha fallaxe ak naasi salaatul ala nabi. ak Cheikh El Hadj Abdoulaye mu ne yal na yàlla may ñu wér ak wérle yal na yàlla musal